أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkeb Serigne Darou Assane ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey ji ñu ñëw ak yéen seen yóbbalu bis mi nga xam ne moom la ñuy def di ko waajalee màggal Serigne Darou Assane Ndiaye la safiye incha allah ñu ngi koy tàmbalee nag ci xasida gi nga xam ne Cheikh Darou Assane Ndiaye radiyallahu anhu moo ko bindoon balay loolu ñu ñëw tuur rek ci xamle Serigne Darou Assane Ndiaye ci xam la ko gàtt rek ci ak tënk Serigne Darou Assane waaye juróom góor ñu ngi tudd Serigne Mouhamed Ndiaye ñu di wax Serigne Mor Faty Sary Ndiaye kon kaa xam ci loolu waaye juróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Aminatu Kan waaw mi ngi juddoo ca dëkk bu ñuy wax Njara Sayar mi ngi judd ci miladi atum 1858 judd ci Njara Sayar mi ngi bokkoon nag ci taalibey Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci ak njëlbeenam wax nañu ne sax moom moo nekkoon juróom-benneel ci taalibe yi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci tënk xasida gi nga xam ne nag moo ko bindoon ci lañ ñëw fas yéene ko leeral ci suñu yóbbalu bis bi ànd ci ak Baye Dame Ndiaye Mokhtar ci leen xam ne moo leen jàllaleel maanaam njàngale mi muy Serigne Cheikh Ndiaye Taïf te ñaanal suñu borom defal ko tawfiq Cheikh Taïf bismillah Serigne Darou Assane ne ada ali leeral na ma xamaroon aw weer layl du junnaat ci guddi gu lëndëm fal xum du gëm te nelaw doona ma seen ci dul dox men raxawanaat mi ngi bokk ci topp bànneex bakkan fu mel ne daa doon koo xam ne dafa nekkoon ci ay lëndëm la nekkoon suñ borom jékki-jékki rek indi ko ak weer waaw daa nekkoon ci lëndëm mel ne ku nekkoon ci lëndëm di jàmbat suñ borom indi ko aw weer moo tax muy wax naan leeral na ma man dañ ne ko laaj loolu leer mu ne aw weer waaw maanaam ci ay lëndëm maanaam dama nekkoon ci lëndëm daal ci gàttal jékki-jékki yàlla jékki-jékki indi aw weer mu ne tay ma gis fa may jaar génn ci lëndëm googu ndax ak weeru ne tay moom xam nga ne bu fekkoon ak lëndëm day effacé lëndëm googu indi ak leer dane nag fal xumdu gëmm kon doona ma sinañ ci lu dox men raxawnaati mi ngi bokk ci topp bànneex bakkan yi nee na kon fi mu doon yi tëdd di nelaw ginnaaw man daa mel dama doon jàmbat ak leer suñu borom jékki-jékki indi ma ak leer mu ne tay sama kanam nee na kon tëdd di nelaw lu jug dox jëm ci wut ngërëm jëm ci la ma taxoon a jug muy la ma doon sàkku ba leer ga ba lëndëm nga gàllankoor ma fa yàlla indi ma aw weer ak leer mu ne tay leeralal ma ko lu su ma maanaam su ma tëddee di nelaw ci lu dox jëm ci loolu kon maa ngi topp loolu ay topp bànneex bakkan la ci man weer woowu nag wax nañu mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waaw dafa ne ndax Cheikhul Khadim dafa ñëw fekk jamono ji tilim ñi bokkaale yàlla ñi mokk alxuraan di ko puukare woo mu dikk nag ñi fi lu leer nañ ñi fekk ñi jàng mi ngi nekkoon ci daaree baayam ñi jàng ko jàngale mu ne képp koo xam ne nag ndax suñ borom moo ne ko rabbi ashabaka bil himma waaw yaral sa donga yi ci yitte waaw waaye bu leen yar ci am njàngum kase ne nag képp koo xam ne rek am njàng moo la indi woon nga la xas te dem koo xam ne nag bëgg nga ànd ak man ci lii nga xam ne moom la indi mu leer li moom suñu borom moom ko digal nga ñëw Serigne Darou Assane nag wax nañ ne bokk na ci juróom benn yi nga xam ne ñoo njëkk a topp Serigne Touba ci loolu kon weer woo muy wax mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu ne arixta foog nga yaa sax yow sama àndaale min ajli tasakkuri man ci fàttaliku ka nga xam ne woo moom tasakkuruhu ak fàttalikoom asdul busaaraati mu ci saan mbégte
mu ne leeral nga maanaam ya foog nga yow sama àndaale foog nga guddi ngir fàttaliku ka nga xam ne ak fàttalikoo mooy cosaan mbégte yi maanaam boppam lay waxal foofu waaw ba ko weer dikkale ba leeral ko nag bal ci wax boppam naan ko fi mu toll nii daal yow foog nga guddi ngir fàttaliku yow sama àndaale ngir fàttaliku ka nga xam ne ak fàttalikoom mooy cosaanu mbégte mooy suñu borom tabaaraka wa taala mu ne waxal radita ndax da ngay gërëm bi xaaxin ci ab pàkk xayra saaxati yi ci budul pàkk ci pàkk bu dul pàkkam ba waaye in radita ne da ngaa gërëm fa asim na nga yéem ak màgg min musibaat ci ay musib nee na su fekkee ne mu laaj boppam naan ndax da ngay gërëm pàkk bu dul pàkkam ba mooy pàkk bu Seex Xaadim ba lay wax su fekkee ne da nga ne bu fekkee da nga koo gërëm bu fekkee da nga koo gërëm de na nga yéem ak musib moom màgg moo xam ne mi ngi dal sa kaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullah dañuy taxaw incha allah ba beneen yoon jërë ngeen jëf